daal dinay xamle ne Marine Le Pen bi mu ñëwee fii Sénégal ba njiitu réew mi daal di koy recevoir bi mu ñibbi daf ko jox ci lu toll ci 7 milliards ci suñuy koppar mu indi coow yu bëri nag ba récemment sax demoon na sûreté urbaine tey su ma juumul pour mën a indi ay firnde ci mbir moomu le ndax état bu Sénégal daf ko daal di porter plainte yow lan nga jàngat ci mbir moomu. mais rëccu na ko selon information yi ñu jot. Il a demandé, bon, il a essayé ou bien il aurait essayé parce que maa ngi doon creuser les informations di jéggalu parce que tout simplement neen dañ ko trompé ci information yi mais man dama jàpp ne Hadjibou Soumaré c'est-à-dire dans l'histoire politique du Sénégal Hadjibou Soumaré n'a pas droit à la parole c'est-à-dire du kuy war a wax ci Sénégal parce que ñun ñi nga xam ne yàlla dimbali nañu waaw moom laay wax ñun yàllaa ñu dimbali nguuru Ablaye Wade yàlla na yàlla yokk fanam de A à Z dañ ko fekke ba muy falu en 2000 mu nommé Moustapha Niasse premier ministre mu nommé nu mu tudd sax Mama Diop Boye premier ministre mu nommé Idriss Seck premier ministre mu nommé Macky Sall premier ministre ba moom Hadjibou Soumaré mu ñëw kenn ku nekk fekk nañ la il est le premier ministre le plus nul de l'histoire du libéralisme waaye il a fait honte au libéralisme maintenant loolu benn la ñaareel bi mooy c'est-à-dire lui en posant des questions di laaj ay questions donc voilà war na mën tontu questions yi bari bi jiitu mooy c'est-à-dire que ndax mën na tontu ne ba mu signé régime monogamie ndax takkul woon jabar bu dëkk HLM 4. mais loolu ci vie privée non dama ne déglu rek ma wax la dama ne quand on étale des choses même rek ma wax la non du débat de bas étage déglu ma rek ma wax dama ne man kullu ku songu Macky Sall xoolatuma sa vie privée xooluma sa vie publique les armes conventionnelles comme non conventionnelles dama la koy dóor dama ne au lieu de parler de l'affaire Marine Le Pen na wax ndax ba mu amee régime monogamie demul woon takk jabar takk suuf HLM 4 xamul tax nekkul vie privée il demande à diriger le pays kuy laaj pour diriger le pays waroo enfreindre benn règle na tontu ci laaj boobu noonu. non nit kese lan juum non bu xam ne da ngay juum kon nga yem say njuum te jooy say bàkkaaru bopp bàyyi fu keneen benn ñaar bi mooy c'est-à-dire yaa ngi wax lu wóorul ñu woo la nga dem sûreté urbaine nga ne li nga wax wóoru maanaam dama juum ci état diggante état ak état morom ma. non du xam nga moo tax yéen ñi yëngu journalisme xam leen luy diffamation interrogation wak nuancé ak lépp ci bokk yem c'est-à-dire que diffamation nekkul rek ni le gars il a affirmé c'est pas ça de c'est-à-dire même si tu poses une question nuance question bi le français bon voilà ñu jàng droit xam nañ ko maintenant buñ la wooyee da ngay dem yóbbu firnde yi maintenant léegi moom c'est-à-dire d'abord la question soulignée bu Marine Le Pen dafa nekk koo xamante ni actuellement il est sous le coup ay enquêtes yoo xamante ni sa problème ça concerne ay Russie ak yu demee noonu donc ci wàllu financement yi demee noonu maintenant nga mu ñëw ba Sénégal nekk un ami du point de vue diplomatique avec la France donc président Macron nekk au pouvoir président Macky Sall nekk au pouvoir nga ñëw nga ne une opposante française est venue prendre 7 milliards ici pour dem yóbbu ko France donc là ça porte atteinte à notre diplomatie bi nga xam déjà kawe na président Macky Sall yóbbu na ko fu kawe lu wuute ak moom fi ñu ko bàyyoon donc mais ginnaaw ba mag la moo xamante ni bon voilà affaire da ko dépassé beneen bi mooy c'est-à-dire Hadjibou Soumaré dafa xool la psychologie actuelle de la population c'est-à-dire que dañ dem ba finalement gis ngeen Pape Ndiaye Walf dem na tëj nañ ko parce que li muy wax dara amu ci gis ngeen Ousmane Sonko diffamé na Mame Mbaye Niang au lieu de répondre nee na le 15 day marche Hadjibou Soumaré comprenant cela donc il vient suivre la même chose donc c'est-à-dire il va walfer pour exister donc il va mentir quoi pour exister donc mais ça c'est pas bon ci réew mag du fen mag buy wax ci penc day wax lu leer. non il a fait di Walfadjri puis le dur il a dit des mensonges parce que boo fekkee da nga wax benn affaire ñu yóbbu la police da nga war a yàkkamti dem yóbbu li nga xam mooy firnde li ngay wax. mais en tant que citoyen am na droit jéem a caytu ñi nga xamante ne ñoo yor réew mi dañuy gérer alalu réew mi posé wu ay questions. yaa ngi jaawale ñaar de gérer alalu réew mi ak Macky Sall génn na xaalis may ko française du benn xaaral dama lay expliquer xaaral déedéet xaaral dama lay wax dama ne nu ñuy gérer alalu réew mi ak Macky Sall jël na 7 milliards jox ko une opposante française ça c'est